yi kan moo ko baril Macky Sall moo ko baril bi Abdoulaye Wade daanu 2012 dafa nangoon passeport diplomatique yëpp sensé ko sensé passeport diplomatique ndax bu njëkk dañ ko doon renouveler at mu jot ñu renouveler ko Macky dafa andi la woon passeport diplomatique yooyu noonu indi yeneen façon passeport diplomatique mais bu baree bare waaye kay moom moo ko joxe l'essentiel que ni mu ko joxee nag jaariwul ndax passeport diplomatique kenn ku nekk wuru ko yor ndax bu ko ñëpp yoree day daanu mais kilifa diine yi mais ay citoyens yoo xamante ni tey dañ leen ko war a jox ñuy dem ndax ay ambassadeur la fa ñuy doon mais tey loolu lépp bu koy def pour xeex la ay kilifa diine surtout que Touba loolu moo tax mu du ko def mais defu ko pour que ay Sénégal nangam non ndax ñi ko yor ñu si bëree bëri du ñu sax ay kilifa ay commerçante lan ak ñoo xamante ne si waa APR lan bokk ñu bëri ñoo xam moom moo leen ko jox ak campagne yoo xamante joxe na ko fi kon jàpp naa ni da ko bëgg a boole wàll rek raaxalaale ko ci mais yu am solo rek mooy bu bëree moo ko joxe ndax passeport diplôme du defar boppam réew mi ñu ko jox xam nañ ko peuple bi ñoo ko jox mu jaar si loxol Abdoulaye Wade bi nga xam moo ko defar am doon nag ay nit yoo xamante ni bu mu bàyyee Abdoulaye Wade ñoom ñoo ko encadré bu doon Macky Sall kese yàlla seet na du am fitu jot si réew mi ndax gis nga passeport diplomatique yi nga xamante ni mi ngi koy nangu bi ko Abdoulaye Wade nangoo passeport diplomatique am Mermoz la ma fekk si kanamu Alaaji Baara muy ñaan di sarox wax Alaaji Baara moom téléphone Abdoulaye mu delloo ko passeport am ba Alaaji Baara yàlla na ko yàlla yërëm dafa woo Amady Kenya wax ko nan delloo Macky Sall passeport am boobu visa Amérique moo nekk si passeport Macky Sall diplomate bi pour war dem États-Unis kon nag yàlla bu la fayee loolu mais c'est dommage que yow ngay seetaan leneen yow mi nga da nga doon ñaan yàlla ñëw si nit di ko ñaan pour mu delloo passeport diplomatique tey mu dem yow ba ngay def passeport diplomatique boo ko dee soxoree ay nit kay xamal ni am na fu la yàlla war a jaarloo. ci beneen point rek mooy tey lu def actualité bi ñu gis ne Abdourahmane Diouf génn na si parti bu réew mi bu président Idrissa Seck yow naka nga jàngatee. waaw xam nga ñoom parti boobu ñoom yàgg ku ne xam ne ni vraiment am na ay jafe-jafe ñoom tamit am na ay jafe-jafe Abdourahmane xaw ma ko Idrissa tamit xam naa ko mais jaxasoo woon ndax man mi wax yow man maa nekkoon coordonnateur comité électoral département Mbacké maa ko jiite woon coalition Idy bi gagné ko 129 000 voix yoo xam ne maa ko gagné na Idrissa Seck mi ngi daa am 1800 la amoon élection législative bi passé kon bu amee 129 000 voix am na leadership bu fa nekkoon te man la woon coalition boobu ba tey ñu ngi si peut-être que xëy na après pour local yi mais li am solo rek mooy ñoom ñëpp kenn ku ne war nga xoolaat taxawaay ndax parti boo ko jiitee da nga ko war a jiite ci maanaam mat ak yaatal ak matale mais bu fekkente ni yow da nga ne si kaw rek doo bu élection jàllee doo woo kenn amoo si kenn soxla bon ëpp nit ñi xam-xam ëppoo leen judd ba pare ñu nekk si naaj bi leen liggéeyal lu ñëw nga aakimoo ko kooku bu yàggee day gis boppam parti bu mën doon ñëpp laay waxal ci parti yi kon jàpp naa ni xëy na ñoom ñi nga xamante am nañu problème ci seen biir ñu jéem a xoolaat aussi tamit bon xam ne bu bàyyee parti bi xëy na moom moo xam tax bàyyi parti bi mais nag kenn ku ne am nga sañ-sañ ndax parti moom association la rek boo xamante ni da ngay ñëw dugg bu la neexee bu la neex nga génn ndax dañu mën fa tënk loo xamante ni boo demee ba amatoo sa liberté wala mënatuloo gis sa bopp ci loolu am nga droit nga dem yaakaar naa loolu moom sama jàngat mooy daal li mu war dem def xëy na yoon la war na ko def nga xaw ma ne lu ne si biir bon mu si sori. ñu ñëw si encore si élection locale yi parce que wax nga ko tout à l'heure élection locale yi ñu bëri dañuy naan Macky da koy reporter est-ce que yow lan nga sa xalaat. waaw xam nga Macky moom suñu doon yi may wax yow lu ko neex lay def ndax moom jàpp na ni peuple bi takk na leen xupp na leen politiciens yi nga xam ñoo opposition bi jërumtu leen li moom day dur la benn feuille de route boo xamante ni da ngay baare ëllëg kenn du ko foog ndax jàpp naa ne élection boo si génnee yow ñu ngi doon jongante mu leer na yow gañuwoo élection yi ndax Macky Sall xam na ni gañuwul élection yi xam na ni parrainage moo tax téye Pape Diop téye ay kilifa yu bari yoo xamante ne tey ku ne xam nga war nga am 10% Khalifa Sall ko condamné na ko bokkul Karim Wade nga génn ko condamné na ko bokkul ba pare exil ko kooku da lay wane 8% yooyu nag boo jëloon benn candidat ñaari candidat rek am nañu 8% kon deuxième tour day am kon xam na ne am na lu xew li xew nag mooy moom si ñun bopp ma xam na ne peuple fal ñu ko ku peuple fal nag bu la neexee lu la neex nga def ko sa dictateur la bëgg indi ci réew boo xamante ni comme askan wi seetaan nañ ko bon ñoom ñoo xam mais licencié ko ñun li ñu war a def ñun ay góor la yoo xamante ni du Macky Sall moo ñu teye fu ñu bëgg àgg ñu àgg fa te aussi koo xamante ni amuloo benn mbokku masa yu li fu dëkk bu la dénkeem réew peuple war nañoo tiit. gis nañ tamit ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci opposition bi jugee fa dem fekk Macky Sall ci présidentielle yi gis nañ ñoom ñëpp ñu reconduire li nga xam ne moo di gouvernement bu leen zappé loolu ban jàngat nga ci am. Macky Sall transhumant ak benn bokk yaakaar ak APR taxul ñu gañ élection yi moo dem benn feuille de route boo xamante ne nii wax na ni dinaa def ni récurrence parrainage dinaa tëj ni si kaso bu mu bokkul maanaam dinaa mën a am nangam %. loolu la rek ndax maanaam ñoom ña fa dem xamoon ni bu ñu demoon tamit du teem ak Sall gañe ndax Abdoulaye Wade mi ko xam teel ko comprendre demul élection yi ak moom.
ñu jëm ci Abdoulaye Wade moomu gis nañ ni fan yii yëpp gis nañ ko muy changé fu mu dëkk dem hôtel ak di dem këram est-ce que loolu yàlla na ci président de la république Macky Sall mu bàyyi ki nga xam ne moo nekkoon expert de la nation di Abdoulaye Wade mu nekk ci ay jafe-jafe dëkkuwaay. xam nga loolu du ma wax ni Macky Sall kes la mais ñëpp laay wax Sénégal yëpp laay wax ba si kilifa diine yi Abdoulaye Wade defal na kilifa diine yoo xamante ni tey ji kenn ku nekkoon ko mën a wutal kër mais tey jii ngor moo jafe ngor bi dafa jeex te tamit aussi tamit àddina kóllëre si boobu ñu ko sàmmatul Macky Sall tey bu nekkee Macky Sall daal jiite réew mi Abdoulaye Wade moo tax mais juróom-ñaar fukki milliardaire Abdoulaye Wade defal na leen yoo xam ne Abdoulaye Wade moo tax mu nekk milliardaire ci dëkk bi tey jii bu ñu ko doon lim nga ni déedéet juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne ay milliardaire lan yoo xam ne man xam naa leen Abdoulaye Wade moo tax ñu nekk milliardaire ndax bi Abdoulaye di ñëw 2000 boobu amuñu dara te tey jii ñoom kenn ku ne yaa ngi dëkk si ay secret ay almadeek fu ne fa nga dugg fa mais pourquoi moom mu ñu war a jàppale Abdoulaye Wade defoo ko mais Macky Sall mi nga xam mooy nangu kër Abdoulaye Wade du ko defaral kër mais ñun ñi nga xam ay kilifa diine lan malgré que si man laay tàmbalee ak ñeneen ñi nga xam suñuy waajur la ak suñuy kilifa kenn ku nekk Abdoulaye Wade am na ñoo xam ne def na la ay 500 millions ak 1 milliard may leen ko pourquoi pas ñoom bi Abdoulaye di ñëw di tumarank ni ñu seetaan ko tey jumaay Sëriñ Tuubaa ji bu amee tey ji Abdoulaye Wade moo tax moom tey ñun waaye Sëriñ Tuubaa waroon nañu am dajale defar Abdoulaye Wade kër gu mu dëkk mais nag c'est dommage kooku du Macky Sall ñëpp la jàpp naa ni citoyen sénégalais sax waroon nañu mën a defar Abdoulaye Wade kër mais comme kenn deful ko nag yàlla moom mooy dogal Abdoulaye Wade moom tey ji xam na ni ñëpp àlluñ ñëpp si peuple la ko yemale woon moo tax tey amul kër mais am na xolu nit ñi loolu moo si am solo am na ngërëm Sëriñ Tuubaa teg si l'essentiel que leen lu mën doon rek day jeex quoi ndax am na ñoo xamante ne amoon nañu milliard te bi ñuy dee perkar la ñu yóbbaale te Abdoulaye Wade moom mi ngay ngërëm Sëriñ Tuubaa mi ngay ngërëmul askan bi kooku l'essentiel que bu ko Macky Sall defarul kilifa yi defarul citoyen defarul ko sans borom wàcc ko Sëriñ Tuubaa wàcc ko voilà. gis nañ aussi Moustapha Cissé Lo nekkoon koo xam ne dafa daan activé wu lu Macky Sall def rek mu génn wax gis nañ aussi formation gouvernement bi mu génnee ba léegi dégguñu baatam est-ce que nekkul dañ koo noppiloo moo tax mu waxul ci gouvernement xam nga Moustapha Lo kenn mënu ko noppiloo Moustapha Lo maa ngi moom a yem ñun lu ñu neex la ñuy wax kenn moomuñu ginnaaru kenn ne ñun man Sëriñ Tuubaa laa gëm mooy sama maam yaakaaruma keneen ku dul moom kon dafa am loo xamante ni moom dinaa lay wax lépp loo xam ne sentir na ko dana ko wax xam ne peut-être dafay nekkuloon jamono yi ba pare ñaareel Macky Sall instant bii ni du ko ñuy waxal ndax dafa tëx gumbalu c'est-à-dire maanaam moom du déglu kenn lu ko neex lay def ñi nga xam ñoom la àndu ñëpp tey jii faxas na leen ndax ko tàmbalee ci Mbaye Ndiaye Aliou Badara Cissé mayu ñoom Mouhamed Sall ñoom Moustapha Cissé Lo tey jii ñoom bu affaire amee ba Macky toll fi mu toll ñoom ñoo tax te tey jii ñoom kenn maanaam amul si benn importance boo xamante ni Macky Sall jox na la ko ci réew da ngay xool maanaam ñi nga xamante ni tey ba Macky Sall lay xeex ñoom ñëpp ñi ngi woon si olala tey jii ñoo yële waat yi fii jële président Assemblée nationale bi Macky Sall lay xeex fu mu ne woon jële président conseil économique social et environnemental mi ngi woon si ñun bi mu demee ba nga xamante ne am na Abdoulaye Wade problème ci élection yi ci la génn xeexutoon ak Macky Sall bokkoon na bi ñu daan dàq Macky Sall premier ministre pour mu bañ a nekk premier ministre moom mi Amine Tall moom doon na ko xeex ñëw ni si ñun ba tàyyi kalaame nuñ pour ñu dem si Abdoulaye Wade kalaame ko ak moom ngir mu dàq ko yooyu yëpp amoon na tey jii ñoom ñoo occupé poste yi xool ko sama ne Ousmane Tanor Dieng ban njëriñ la amal réew mi bàyyi ñoo xamante ni tey ñoom ñoo tax nga nekk jàppale la Macky Sall bu doon ab juddoo du nekk du yor réew mi. gis nañ ko keroog mu wax benn audio daal ni ci Macky ci Abdoulaye Wade la nekkoon Abdoulaye Wade may ko 10 millions mu toog ñetti fan daal dem rejoindre Macky lan nga mën a jàppee wax. waaw loolu wax moom ñàkk ngor la rek ndax Abdoulaye Wade moom ñu bari may nañ lu ëpp 10 millions Macky Sall mii bu amee Abdoulaye Wade tax Macky Sall Abdoulaye Wade tax mu nekk milliardaire moo tax mu nekk maanaam li mu doon Macky Sall mi ñëw sama bureau papa di yoon suuf si mu cartonné pour mu jël ko pour sama papa wax Abdoulaye Wade mu jël ko boobu gis ñu Moustapha Diakhaté oui Moustapha Diakhaté gisuñu ko woon ñoom man bi nga xamante ne sax 98 gisul xaw Moustapha Diakhaté 2000 bi nga xamante boobu xaw Moustapha Diakhaté ba 2002 sama papa nekk vice président Assemblée nekk député fukki at nekk sénateur lu nekk mu def moom Macky Sall ñu daa andi invitation royaume Macky moo ko daal teel walisam bu masaa dem invitation royaume Makka sama papa bu masaa dem Macky lay àndal ba mu ngi nekk premier ministre moo ko daal teel walisam pour jàppale ko xam ne ñoom ñaar am nañ ki man Macky sama grand frère la amuñu benn problème lu dul Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade mooy suñu problème ñun ñëpp ndax ni mu toroxalee Abdoulaye Wade ni mu def ak ni mu daal fecc kóllëre moo ñu neexul ndax ñëpp maanaam ci cappar Abdoulaye Wade moom lañ yaroo kon moo tax que tant que delluwaat ci ginnaaw réew mi du jag